vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV parce que link bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi min def sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin mbokk yi tey dañuy soññee rekk ci yarub njaboot gi nag day lu gàllu ci loosu bépp waajur kon bépp jullit rekk war na la nga yar sa njaboot bu la ko yàlla dénkee njaboot nga yar leen boo ko deful rekk dinañu ko layoog yow ëllëg yawmal qiyaam te danañ la yay suñ borom subhaanahu wa taala moo wax ci alquraanul karim ne yaa ayyuha alladina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara alayha malaaikatun gilaadun shidaadun laa ya'suuna allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun dane yéen jullit yi fegal leen seen bopp sawara maanaam fegu leen ci sawara ci jëfe ndigali yàlla yi ak moytu ay tere te ni ngeen ko fegale seen bopp fegale leen ko seen njaboot muy seeni doom ak seeni soxna suñ borom tabaraka wa taala ne nag sawara woowu ngeen war a fegu te fegal ko njaboot gi nit ak yi doj lañ koy boyale mu ne malaaka yu am doole ñàng lool te raglu ñoom la sant ñooy mbugal ña fay nekk mbugal mu tarlu te duñu mooy yàlla mukk lim leen sant rekk lañuy def ñoom malaaka yooyu Qurtubi nee na Qattaada ak Mujaahid nee nañu fegal leen seenu njaboot sawara googi suñu borom subhaanahu wa taala wax mooy qu ahliikum bi wasiyatikum dee leen dénk ñuy wax lu rafet di def lu rafet al-Qushayri nee na bi aaya bi wàccee muy aaya boobu ñu wax léegi Seydina Umar radiyallahu taala anhu dane yaa rasulallah naqi anfusana fa kayfa bi ahlina mun de noo ngi wattu sunu bopp ci sawara nan lañ koy wattule njaboot gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tanhawnahum amma nahaakum allahu anhu wa ta'murunahum bima amarakum allahu bihi ni ngeen di wattoo seenu njaboot mooy na ngeen leen di tere li leen yàlla tere yéen te di leen digal li leen yàlla digal yéen loolu bu ngeen ko defee rekk fegal ngeen seenu njaboot sawara Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma nee na li yàlla wax fegal leen seenu njaboot sawara mooy faqihuhum wa addibuhum jàngal leen seen diine ba ñu xam ko te yar leen yarub lislaam tàggat leen ci kon mbokk yi xamal njaboot gi seen diine te def ci ñoom yarub lislaam responsabilité bépp waajur la waajur bu ko defut yanu nga bàkkaar bu rëy rëy sa digg ak sa borom ndax moo la ko sant ci aaya ju tedd jooju waaye tamit na nga xam ne gàddu nga xàq ju diis lool sa digg ak sa doom xàq joo xam ne dina ko layoog yow yawmal qiyaam ndax lu mu def rekk cib sofaan yaay responsable ndax yaroo ko woon yarub lislaam ndax sa doom boo ko yaree yar bu rafet même boo ko wonee ginnaaw wuy ji sa borom subhaanahu wa taala lépp lu baax lu mu def ci kaw suuf di ko jëflanteeg nit ñi dana la fekk ci sa biir bàmmeel am nga ca wàll
waaye boo ko yarut yar bu rafet lu mu nekk ci sofaan fii ci kaw suuf di ko jëflanteeg digganteem ak mbindéef yi dina fekk sa biir bàmmeel ndax dinga ci am wàll ndax na mu waroon a mel te yàlla santoon la ko defoo ko woon kon loolu bokk yi lu mat a bàyyi xel la loolu tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi fal imaamu alladi ala annaasi raa'in wa huwa mas'ulun anhum wa rajulu raa'in ala ahli baytihi wa huwa mas'ulun anhum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane kenn ku ne ci yéen ab sàmm la te kenn ku ne la muy sàmm bu ëllëgee dinañu càmbar nam ko doon sàmm mu ne ki jiite nit ñi ab sàmm la ci nit ñi bu yawmal qiyaamee dinañu ko laaj namu leen jiite woon boroom kër bi tamit ab sàmm la ci njabootam bu yawmal qiyaamee def na ko laaj nu mu leen sàmmee woon xadis boobu nag ñu bari duñ ko bàyyi xel wala ay caaxaan lañ ko def waaye nañu xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax dëgg la yàlla moo ko taggee wa maa yantiqu anil hawa moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du waxee bakkanam kon bokk yi lu mat a bàyyi xelawoo kenn ku ne war na ci góorgóorlu bokk yi li xew ci jamono ji càgganteeg waajur yi rekk ko waral ci seenu ñàkk a farlu ci yarum njaboot bi ak ceetaanum kilifa yi ci ñàkk a jël seeni responsabilité ci wax ca lañu war a wax saa buñ ko waree wax ak artu lañ war a artu ca waxtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day dénk Seydina Ali karamallahu wajhahu ne ko yaa Ali xaqul waladi ala walidihi ay yuxsina ismahu wa adabahu mu ne ko xaqi doom ci kaw waajuram mooy bu juddoo mu tudde ko tur wu rafet yar ko yar bu rafet maanaam def ci moom jikko yu rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne min xaqil waladi ala walidihi thalathatun yuxsinu ismahu wa yuallimuhu alkitaaba wa yuzawijuhu ida balaga mu ne xaqi doom ci kaw waajuram ñett yi bokk na ci bi ci njëkk mooy bu juddoo nga jox ko tur wu rafet ñaareel ba jàngal ko alquranul karim ñetteel ba bu matee am soxna nga dencal ko bu dee jigéen nga joxe ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa naxala waalidun waladan min nixlatin afdala min adabin xasanin waajur mayut doomam maanaam defalut doomam lu gën def ci moom yarul islaam def ci moom yar bu rafet li gën ci li waajur mën a defal doomam mooy jàngal ko ay teggiin tàggat ko ci mbokk yi xam naa dañuy ñëwaat ci tomb boobu kon yow mi doon déglu waxtaan wi bul fàtte julli ci ngeen di def sallallahu alayhi wa sallam doonte danga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV askan bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te